programme. ayca waxal Jili waxal lu xew. xew kay laa lu xew. yaa ñëwoon ma gaaw na de. gaaw na de ku daan. kee moom rëpp Tapha Tine wala Yéesa. kan mooy Yéesa. Vaar. Yéesa moo gàtt. mooy Ndaamali. mooy Ndaamali moo nekk xam sa cosaan Tapha Tine numéro 2 mooy njool mi. mooy njool bi. waaw. njool bi daan na Ndaamali. ah. ah bon arbitre ba ngay def Vaar bi. kon daal Jili jaaxal nga ma nag. njool bi daan na Ndaamali moo daan da. lay wax ni. bon daan na ko di. Tapha Tine numéro 2 la ak Yéesa. gisoo ko ni muy daw. tey Tapha Tine doomu Mbàkke bi doomu Bawol bi. njool bi la de. Yéesa doomu Pikine doomu ginnaaw raay bi. en tout cas gaaw na de. gaaw na kay. gaaw na lool. gaaw na kay. arbitre bi jóge na Vaar ma ngay ñëw. gaaw na di. ginnaaw bi ñu wooree ba woori. moo daan da li ma la wax du dégg. ah yaa ko wax de man de gisuma dara. gisuma dara. njool mi daan na da Ndaamali. ngaa ñeme engagement. yow lu muy wax. lu muy wax. jubal na ca Tapha Tine sama xel ñaaw na. daan na ko. félicitation Jili waxoon dëgg la. li Jili waxoon dëgg la. ah daanu la dëgg la. est-ce que karam na. Tine kaay am mais boy lii gaaw na de. arrêté la arrêté xanaa wóoroo wat. bàyyi ma bala nga maa taxal. xanaa wóoroo. lu may tee woor. ah mais ci doole. mais liggéey rek. Mor Anta. ñun ay Bawol la ñàkk ñu jom yaa fa sun. ñun buñ jugee. gis nga Mbacke ni mu soree. waaw. gars yi biig dañoo fanaan si. barke Seydina Mohamed. mais combat bi. doon loo xam ne doon nañ préparation bu métti. mu yàgg lool. mais sëñ Fall ko waroon a bëree décembre. ñu puus ko. mais tayiwun chaque jour ñu nekk si. da xam ne lii rek la ñu suñu borom mën a fayee. ñëwal ci combat bi noo ko bëree. mais liggéey rek. Morante parce que Alaaji Fallu booy yi duma seen morom. billahi wallahi booy yi ñàkk adversaire moo ma boole ak ñoom. yaa ngi si ñaata combat. Morante man li ma bëre ëpp na 17 combat. mënoo ko wàññi. 17 combat man damaa toj Bawal door a ñëw fii. léegi foo jëm kon. léegi. waaw. grand combat bi. grand combat bi ku daan bëgg. Gris gu daan defal. ku daan bëgg nga ku daanu bëgg. ku ñëw baax na. ñaañu muy gaay. wax naa la lenn de. waaw. Gris gu mi xaj bëgg la. ah. maa ko wax. Cey Jili yaa ñeme mbooloo mi mu indi. waaw. xoolal ambiance bi muy def. mais nag bii mooy premier grand combat am. moo taxit duy na ko de. sa premier grand combat da nga koo war a wone. Nandi Fall alaay supporter. Nandi Fall waa Grand Yoff ñu ngi ñëw. indi wuñu dara. non man Jili vraiment. indi wuñu. waa Grand Yoff ñu ngi ñëw. ci bunt bi ñu ngi fees del. sa diggante yàlla. waaw gis naa leen. grand combat bi jotee. li ma la laaj ko tontu ma. waaw. bu dee Grand Yoff ñëwuñu sax di nga wax ñëw. waaw baax na. bu dee ñëw nañ. man de ñëw nañ. bul wax ñu ngi ci yoon. lu xew ma wax ko. combat bi bu desee bul wax ñu ngi ci yoon. waaw. daa yëg. yàlla. ndeysaan. ndeysaan Fatma Dia nee na day baalu ak. bal leen maa dàq tooñ ci àdduna moo tax damay baalu ak ñu commencé waat rek yow moom nañ baalu tax commencé waat tey mais nag fan yi gis naa ne seytaane nga de jabar wuy ma jabar daa def pause jëkkër jël géejawaay jaxasoo nga def ba pare wuy ma mais coowul géejawaay moom du jeex. mais ni nga koy jëlee boo civilisé sa yow da ngaa magee sa micro fay sa voix di guus nànk non xale daa julli ji. non même bu julli ji non da nga yow da nga muus yow ay coow bëggoo ci dara te xam naa ne dañ la koo forcé dañ li ñu defoon bëggoo coow. dañ maa nax mais nag. defoon nañu ko coowul géejawaay mais nag saf na de non géejawaay coowul de. micro bi nag day maas rek. géejawaay coowul de. non géej Balla Gaye fii sa Balla kese. non mais mooy géejawaay. waay ñoom ñaaree géejawaay. di ko daanu wu fii ne dañoo saraxe xam. moom kay coowul géejawaay moom lu waay wax. gàkku de laa ci musta dégg. waaye dégg naa ku ne. coow géejawaay xam nga dégg naa caatu Daouda Fall fils de Balla. des na mais Birima kenn du ko dégg ci yooyu. waaw Birima mooy Jackson Birima ba ci dem borom benn baat ba. boo xëy ren balaa waxati gàkku de moom ak kee moom même Youssou Ndour kenn du ko ci dégg. caat Daouda Fall kenn du ko ci dégg benn coow la woon rek. gaaruwaar fi Lamine Golo. ne Golo gi ci xaw ma fan. mooy boobu ñu doon foo boobu ñu doon foo. voilà loolu boobu xale yu ndaw yi doon foo. xale yaa ngi doon de. ndeysaan làmb ñi walaay gis naa mbër dëgg waay Sentel mi champion la rafet na jekk na Sentel jëfi mbër rek la fi Sentel mi
jëfi mbër rek la fi indi de ndeysaan lamba gi ajaratu nday nga Bambilor mooy sa maam yow yaxi Bambilor ndeysaan ndeysaan fexe leen ba ngeen sot ba sot bi feeñ Aziz Ndiaye nee na ci dër bi lañ jëm Baye Ndiaye loolu la waxaat dem ci dër bi feeñ ci kaw man nag aw ma ci yàq aw ma ci defar man ma ajal ta kaw ay ca mbokk yi arbitre bi nga waaj a sifflé mu nga wax ak ñoom ñaari mbëri
Mbës ak Caatu Songaan waaye moo daan bii combat la wala du combat. combat la kay waaye kee moo ëpp doole de kan kii ku gàtt ki. kii moo ëpp doole ah yaa wax de doomu songaan la ak mbës. waaw boo xoolee day am xeex day am bëre nag. wax dëgg waaye ëpp doole jotewul yaay daan doo mbës la mbës nag jàpp mbës def na ko lu man de da koy bëmax de da koy sañaxal de da koy sañaxal bu jàppee foofu génne na loxo ba mbës ak doomu songaan fàqat na ko xaw ma kuy daan nag waaye tolloo ñu mbës moo ëpp laf moo ëpp doole mbës moo gën a taxaw de wax ji rek mais kii mën naa nekk sew diis de doomu songaan mi attention mbës ak doomu songaan mbës daw na xeex bi de waaw mbës daw na xeex bi pourtant xeex la nag doomu songaan daa waroon xeex mbës mi daw xeex bi dóor la tamit daa waroon xeex waaw dóor de ab dëkk la woon fii ci penku bi fayo fa jaar tas ko loolu la père Max wax attention ma ngay dóor kay xeexkat la de mbës mi xaw ma tey lu tax bëggul xeex ma ngay dóor ci victoire bu am solo la jóge nag ma ngay dóor de moom mbës fa mu jàpp baax na moom mbës la mu bëggoon am na ko moom mbës da koy def lan jàpp ba xar géppeñ lay wër de day rocc dóor bu si géemu xar géppeñ ko loolu la bëgg mbës dóoraat na doomu songaan ak mbës mooy ndaamali moo ñu woon ginnaaw songaan ak mbës doomu songaan ma nga nekk ca kaay baax mbës mi ngi nekk école de lutte Doudou Baka Sarr ma nga ca de doomu songaan ikiri songaan gay sax la nekk ikiri songaan gay ci ñoom doom dangu waaw ma ngay dóor ci suuf attention mbës door na ci suuf doomu songaan a ngi wane jom non doomu songaan kay bàyyi koog mbës bàyyiwaat na mbës fa mu jàppoon jàppaat na xar géppeñ da xaj na fi wéyale xar géppeñ wallaay ndey jili lii bu doon man la dinaa wéyale xar géppeñ lu ma am jël dindi na loxo ba palakaas ba sukk doomu songaan bañ ba génn waaw mbës moo ëpp volume mais ëppul doole nag non doomu songaan gisoo palakaas wax ci dellu naa ci de dellu nga ginnaaw daa wow kongu de waaw ndax parce que doomu songaan plaqué bi kuñ ko mës a def mel nga ni palaatu mbaam kuñ ko mës a def laay la nee na nga njàng jaxasoo kay waaw avertissement non doomu songaan sew diis la dafa wow ñëwaat nañu foo maigre la ñëwaat nañu mbës ak doomu songaan 17h12 doomu songaan mbës ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi ñu ngi noonu ci làmb ji ñoom ñaari mbëri doomu songaan ak mbës ak doomu songaan luy xew ñoom ñaar ñu ngi ci biir combat bi jàppante waat na ndax da koy sañaxal lan moo nar a xew booy bawal moo daa bëree loolu mbës door na ci suuf ma ngay door ci suuf doomu songaan moom lañ jàkkaar lool mbës école de lutte Doudou Baka Sarr moo ñu woon ginnaaw Père Diakhaté ngi nii toog di xool Père Diakhaté mooy président école de lutte Doudou Baka Sarr ay affaire am neexul de da koy añ plaqué ko de ay affaire Père Diakhaté neexul ndax lan day daanu rek non mi ngi daan kan moo daan moo andi woon mbës mi bii passé bi saison bi ñuy woori bi saison bi biñ ubbeeg léegi tey ku daanoogul dégagé day doon mbot dégagé de ak kële dégagé ak dérangé junni la ak 5000 ku daan dégagé dérangé moo daan dégagé da doon mbot far xaw ma daa xaw ma moo suruxal boppam xaw ma daa tëmb combat bi kon mbiiloo mbaalo am na ma ngay dóor dérangé ngay dóor arbitre dem na vaar te vaar fu mu am rek mbiiloo mbaalo daa dem vaar ñëw joxe ndam doomu songaan a ngi rokkas ci suuf mbës fayu na waaw dóoral ma dóor kay dóoral ma dóor kay boo dóoree mu fayu yaram benn la foo ci dóor mu metti journée Basir production la mbës la nga jàpp nag ay sengoor la voilà bàyyi jàpp foofoo gën a wóor de mbës ak doomu songaan da koo bëgg a xar de moom mbës wéyale na ko wër na ko ndomba daan na ko 4 appuis mën na Père Diakhaté sibile na Père Diakhaté yuxu na mbës a ngi noonu doomu baawo baab bi mbës a ngi noonu am na ndam ndama laa ngi noonu dégg naa mbëru Barthélémy Dias la waaw mbëru Barthélémy Dias bi am na ndam dégg naa moo dàq jënd ci général mbëru futur maire de Dakar wala Bakary ba kay mooy maire de Dakar mooy maire wala futur la dàq nañ ko nangu maire bi dañ koo nangu dañ koo jaay doole rek dañ koo jaay doole képp dañ koo jaay politique loolu daw na dugg ca géew ba lamb nag loo wax gu nga
léegi waa Baobab ñoo nekkoon ci caméra bi nee nañ futur président. futur président. ginnaaw bi ñu jógee Baobab daal ay comédien la ba. ginnaaw bi ñu jógee ci maire bi. waaw nee nañ futur président Barthélémy Dias. biñ nangoo maire bi parce que loolu jugee wuñ fa. li mën a def Sénégal képp nañu def Bart. Barthélémy Dias mbërëm ma am na ndam. lenn de xamal naa leen ko moom. muy lan mais waa côté bii ñu ngi daanu rek. waa côté bii fekk naa fi Giro Fora mu daanu. fekk naa fi Yéesa mu daanu. fekk naa fi fii kii songaan mi mu daanu. kon mbër yëpp akay daanu. grand combat bi kon day daanu. ñu ngi lëng rek di yóbbu. woo daan taa kenn du ko dugal. yow da ngay saraxewaat. Baye ji lay wax loolu. kay. waaw yow. naka mu seex. affaire bi lan lay maase. loolu laa day maase day maase. ana Sam ana mi ana du ko jël bool. non yéen moo ko moom. dañ leen a booleel son yi. Modou Anta loo mën a dégg. Sentel mi mbër la. waaw maanaam jekk na quoi jekk gi ci mbër dama koo gis ci moom. liggéey gi ci mbër dama koo gis ci moom. am na doole bëgg na bis bi. day kiri kuub. waaye ka muy bëreel. jeex jàmm. gaynde mer la fanaanoo nag. jeex ragal naa bëreem de. ay jeex boo amoon finition kenn du la raw. jeex jàmm ne tey jii day jekkali ba nga ne jeex na mu jekkali. général ñëw na. général ñëw na ci rakkam. général ñëw na ci rakkam. daanu. déedéet trois bi leer nañu ne daanu même dafa ci sax dafa découragé xam nañ daanu kenn nii la ko la ci nañ bàyyi fii rek. hey 2.0 bi 2.0 Mbeuss a ngi ñëw jëlal ma doomu Baobab bi mi ngi ñëw jëlal ma mbëru Barthélémy Dias mi ngi ñëw